bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu doon lu ñu tawfiq su ko defee ñëw nañ ci tontu yi nga xamante ni moom la ñuy tontu ki nga xamante ni moom mooy Mor Kébé dama dajale ci lim doon wax lu mat fukki point ak ñett te ba léegi des na sax waaye teewut danaa ci li ma sama jot may mu jéem a leeral ñeenti point yi ma ci jot a noté yu ci des après su ma amaatee jot rek ñëw ci. ñi ngi sant bu baax a baax Cheikh Baye mi nga xamante ni jot na cee def ay tontu yoo xamante ni yu am solo la ak imaam Khadim Bousso ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Kama Thiaw tontu yu am solo lañ ci def ak Serigne Mame Cheikh Mbacke yàlla na sunu borom tabaraka wa taala dolli leen tawfiq. su ko defee Mor Kébé daal di wax ne première tome bi mu ne mutasawwifoon yi joxuñu xiima benn yitt daal li nga xamante ne mooy ilmul xadis dañoo yaakaar ne borom xam-xami xadis yi dañuy lekk ba suur naan ba màndi rek toog ne xadis bi wér na wala bi wérut fa ñu njëkkee mooy am na ci ay jamono am benn borom xam bu leen wax ne leen yéen ñii wax ne maanaam ñi nga xamante ne ñooy sufiyanke yi yittewuñ mbirum xadis liñ leen di njëkk a laaj mooy indil leen ñu benn sanad rek boo xamante ni maanaam ab suufi newu ca te duñ ko mën loolu duñ ko mën ba ilaa yawmi diini waaye indil leen ñu benn sanad rek boo xamante ni day nettali xadis ñu xool sanad ba gisuñ ci ab sufiyanke ñi nga xamante ni ñooy sufiyanke yi ñooy borom xam-xami xadis yi. Ku ci mel ne imaamu Zahabi am na kum ci tudd bi mu koy tarjamaal dafa wax ne al imaamul muhaddis as saadiq az zahid al jawaal abu saadin ahmad ibnu muhammad ibnu ahmad ibnu abdullah ibnu hafsin ibnu al khalil al ansaari al harawi al malini as suufi al mulaqab bi taawusil fuqara kii nga xamante ni mooy muhaddis bu mag bii nga xamante ni kii nga xamante mooy imam Zahabi mi ngi koy tarjamaal ci siyaru alamin nubala gis nga tagg yi mu ko tagg ne mooy ku dëggu mooy muhaddis ba mooy ku dëddu ko dégg nga ma mooy ki nga xamante ni dañ ko daan dàkkantal li nga xamante ni mooy taawusil fuqara nga xam ne kon muhaddisuun yi la ca nekkoon ci ay borom yi ñoo xamante ni ci ahlu tasawuf lañ bokk kenn xamul nu mu toll bokk na ca ñooñu mooy ki nga xam ne mooy al imaamu Nawawi rahimahullah moom mi nga xamante ni moo sara sahih muslim naka noonu itam bokk na ci ki nga xam ne mooy alxaafis imaamu Suyuti imaamu Nawawi ak imaamu Suyuti ñoom ñëpp ay xufaas lañ ci xaafis lañ bokk xaafis yi duñ fi nekk di leen leeral lan mooy sart yi boo bëggee xam lan mooy sart yuñ teg pour ne kii bu melee nii rek bu àggee ci daraja bii rek nekk na ab xaabis boo demee ci Bayquniya dana la ko leeral naka noonu itam muhaddis itam boo demee ci Bayquniya dana la ko leeral seen Albani mii nga xamante ni maanaam moom lañ naw ba jàpp ne lu mu wax dëgg la dub muhaddis dub xaabis képp koo xam ne yaa ngi am loo ci sikk sàkk nag ñëwal ñu débat ci ñu teg sart yi nga xamante ni moom lañ teg ne ku ko doon yaay muhaddis ku ko doon yaay xaafis ñu xool ba xam am na benn sart bu mu ci remplir kon Albani dub muhaddis dub xaafis waaye lim doon rek mooy ab jaaykatu montar rek comme ni nga xamante ni noonu la ko Cheikh Baye Niass waxee hafizahullah daan waxee hafizahullah waaye ñeme woon di yër ay téere ak yu ne demee rek waaye nekkul koo xamante ni am na benn ci ñaari daraja yi loolu man maa ko wax te jël naa samay responsabilité ko defee muhaddisuuna yi wax dëgg yàlla boo xoolee ahlu tasawuf ñoom kenn dañ cee bari lool waaye xufaas yi nga xamante ni maanaam dañoo doon ñoo xamante ni dañoo àgg ci daraja yi nekk xaabis ñooñu bari na ci ñoo xamante ni ay mutasawifoon lañ kon su fekkee ne ñëw na fii di wane ne maanaam ñi nga xamante ñooy sufiyanke yi mosuñoo yittewoo li nga xam ne mooy xam-xamu xadis loolu xam nga ne aw fen gënu ko rëy ñaareelu tom mooy bokk na ci li wax mooy nee na mutasawifoon yi dañoo nekkoon ci seeni kër di def ay azkar yi nga xam ne kenn santu leen ko bàyyi diine ji muy tumuranke muy sànku
doy na waar xam nga ñoom bokk na ci li ñuy diŋate ñi nga xamante ni ñooy suufiyanke yi li ci ëpp mooy affaire azkar te azkar yooyu ñuy wax toujours day doon azkar yoo xamante ni ku ne xam na la muy tekki ku ne xam na ne ay tudd yàlla lay doon ku ne xam na ne ay julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay doon waaye nag xëy na tëggin wuñ ko tëgg nekkul tëggin woo xamante ni maanaam ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam la jógee waaye ñu ne moo tax ñu ne ñii kon askar yi ñuy def kenn santu leen ko yonente bi santu leen ko parce que jógewul ci yonente bi kon askar la yoo xam ne askar bidaa la waaye toujours nag man bu ñu waxee loolu man ree dama ciy jàpp parce que Ibnul Qayyim ci madaariju saalikin ma jàngal leen texte bi ngeen dégg Ibnul Qayyim moo fay wax ne wa min tajribaati saalikin allati jarrabuha fa alfawha sahihatan anna man atmana yaa hayyu yaa qayyumu laa ilaha illa anta awrathahu dhalika hayatal qalbi wal aqli maanaam ki nga xamante ne mooy Ibnul Qayyim bind ci madaariju saalikin daal di wax ne bokk na ci yi ñi isin yi nga xamante ni way soob yi moom ñooñu saalikoon yi moom mooy ahlu tasawuf rek waaye mu ne wa min tajribaati saalikin mu ne bokk na ci yi nga xamante ni way soob yi essayé nañ ko allati jarrabuha biñ ko essayé nag mu doon loo xamante ni dañoo fekk mu doon loo xam ne lu wér la loolu mooy lan mooy képp koo xam ne saxoona di wax ne yaa hayyu yaa qayyumu laa ilaha illa anta loolu muy def noonu muy sikkar boobu muy def noonu awrahu zalika xayaatal qalbi dana ko indil li nga xamante ni moom mooy xol bu dund waaye dana dolli itam li nga xamante ni moo di am xelam premièrement mooy lii Ibnul Qayyim wax fii fan la ko jëlee kan moo ko wax ne ko yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta boo ko waxee boo ko saxalee dafay doon loo xamante ni dafay dundal sab xol dafay dolli itam li nga xamante moo di sam xel ah te sukkandiku lu fenn lu may ne ñi nga xamante ni ñooy asalikiin ay asalikoon yi ñoom ñoo ko essayé ba gis ne dëgg la nga xam ne kon jëlewuñ ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam Ibnul Qayyim bi nga xamante ne mooy dongam Ibnu Taymiya moo saxal lii wane ne lii moom maanaam ku ko saxal rek essayé nañ ko ba gis ne dëgg la mooy ku ko saxal muy laa yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta da nga am xol bu dund da nga am itam li nga xamante ne moo di am xel. Ibnul Qayyim daal di saxal zikr boo xamante ne jëlewu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye itam fental ko ay kii nu ñu koy waxee te ay maanaam daal lu muy jur ci nit ki loo xamante ni itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko kon nañ ko boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp zikar yi di ci nekk ba tëluñoo tasaar li nga xam ne moom mooy diine. Ibnul Qayyim ba tey mu konne di wax mu ne wa kaana sayxul islaami ibnu taymiyata qaddasallahu ruuxahu sadidal lahji biha jiddan mu ne nag waqaale li yowman li haazayni l ismayni mu ne seexal islam ibnu taymiya Ibnul Qayyim nee na am na benn bis mu ne ma ibnu taymiya mooy sëriñu Ibnul Qayyim du ab dongaam la woon waaw moo tax mu ne ko waqaale li yowman ibnu taymiya mës na maa wax ne ma li haazayni l ismayni ñaari tur yii di li nga xamante ne mooy yaa hayyu ak yaa qayyum nee na tasirun azimun fi xayaatil qalbi waaw jeexit lu màgg a màgg la am ci dundal xol maanaam day dundal xol waaw fan la Ibnu Taymiya jëlee ne yaa hayyu yaa qayyum day dundal xol waaw loolu ñu naan day xam nga ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu lasaraar loolu la ñuy wax dañ naan la jox ma day bi nangam comme bu ñu la joxee daal benn genre zikr wala benn secret ñu ne la lan mooy day bi léegi nag day bi nag mooy lii nga xamante ni moom la xayu ak qayyum di jariñ te Ibnu Taymiya wax ko loolu fan la ko jële fan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne yaa xayu yaa qayyum li muy jariñ mooy dundal xol dégg nga mu ne wa kaana yusiru ila annahuma al ismul azam moom Ibnu Taymiya Ibnul Qayyim nee na daana junñu naan ak alxayu ak qayyum alxayu ak alqayumu nee na Ibnu Taymiya daf daan junj naan mooy ismullahi al azam waaw mu ne wa samituhu yaqulu nee na man dégg naa Ibnu Taymiya moom Ibnul Qayyim nee na dégg naa Ibnu Taymiya di wax ne man waasaba ala arbaina marratan kulla yawmin bayna sunnati al fajri wa salati al fajri yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu xasalat lahu xayaatul qalbi walam yamut qalbuhu nee na moom dégg na Ibnu Taymiya di wax ne képp koo xam ne taqoo na ñaari baat yii muy yaa xayu yaa qayyum teg ca laa ilaha illa anta bët bu set ci diggante bi mu jullee sunnas fajar ak bi muy julli fajar
mu def ko fa lu toll ci 43 ba pare saxoo ko nag bañ koo bàyyi nee na su boobaa muy yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaxiisu nee na su boobaa dana ci am xol bu dund te itam ab xolam du dee mukk. Ibnu Taymiya fan la jëlee wax ji fan la jëlee ne yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaxiisu fan la jëlee ne nit ki bu koy saxal 40 fois par jour ci diggante jullik fajar ak sunnas fajar ku koy saxalee noonu da ngay am li nga xamante ni mooy xol bu dund. nga xam ne kon Ibnu Taymiya fent na fi ab lim boo xam ne jëlewu ko ci yonente bi alayhi salaatu salaam te mooy lim wax ne 40 fois nga ko war a wax ñaara bi itam mooy fent na itam waxtu wuñ ko war a wax muy diggante jullik suba ak li nga xamante mooy sunnas fajar dégg nga ba pare itam fent ci bidaa boo xamante ni daf la ko ilzam nga saxal ko nga xam ne lii pour mu jariñ lii mu ci wax nii faaw nga saxal ko muy saxal gi dégg nga ñeenteel ba itam mooy indil na ko njariñ loo xamante ni jëliwu ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam te mooy li mu wax ne mooy bu fekkee ne saxaale nga ko di ko defee nii mu la ko waxee moom Ibnu Taymiya nee na day da nga am li nga xamante ni mooy xol bu dund tasab xol du dee mukk ñeent bi daa ci jëf yi Ibnu Taymiya yi léegi nag ànd ak loolu lépp yi ñu jël ko denc ko ne cell ak moom buñ fekkee Ibnu Taymiya buñ fekkee ab mutasawifa muy def loo xamante ni aw werd la woo xam ne tudd yàlla la ñu ne ko li nga def bidaa la léegi da nga ko war a bàyyi parce que jëlewu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bu ngeen di tabdi ci wàllu werd ak azkar jëkke leen ci Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ñu ñëw ci li ci ñetteel ba bokk na ci yi nga xamante ne moom la wax muy fen yi nga xamante ne fenal na ko ahlu tasawuf ak bëgg leen a taqal mooy fekk koo xam ne dafa sosoon ay xadis di ko askane la yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ka nga xam ne moo sosoon fadailul quran ak fadailu suwar saar bu nekk mu ne lii lay jariñ lépp mu wéer ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne yonent bi moom moo ko wax léegi fenkat boobu la jël muy Nuh ibnu Maryam wala boog ka nga xamante ni moom la ñuy wax Maysara ibnu Abdurabihi mu wax ne kooku am mutasawifa la li nga def moo ko yomb maanaam fekk koo xam ne ab fenkat la day fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow nga ñëw ni am mutasawifa la loo ci jublu pour bëgg a indil gàkk ñi nga xam ne ñooy ëllu tasawuf waaye li nga def ku ne mën na ko parce que lii nga def nii moo fekk benn kuy def ak ngóor jigéen wala muy sàcc wala muy naan sàngara wala muy njaalo ñu ne ki ab wahabiya la képp loolu képp a yem de ban dalil ci nga am ci ne Nuh ibnu Maryam ak Maysar ibnu Abdurabihi ay mutasawifoon lañ ban dalil nga ci am te nag yàgg naa dégg mu koy wax dégg naa ba tàyyi muy wax ne moom morke bi di fen naan ka nga xamante ne moom moo sosoon xaddis yooyu genn góor goo xamante ni góor mutasawifa la xoolal ma fen yi rek indil ñu benn dalil wala benn téere bu bind ci kooku buy wane ne maanaam kii ab sufiyanke la xanaa nga jël ci téere yi nga xam ne ay wahabiyoon lañ muy seen classe kooku muy ay Bun Baas ak Ibnu Xusaymi nag Abdul Albani ak Ibnu Abdul Wahab ak xëy na ñooñu de bu fekkee ne dem nga ci ñoom amaana ñu bind ne kooku am mutasawifa la waaye borom xam-xam boo xamante ne jege na ko te bind ci moom di wane ne kii am mutasawifa la loolu moom doo ko gis waaye nag ginnaaw da ngaa bañ waatasu moo waral nga jël koo xamante ni dafa fenal yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga ne kii am mutasawifa la lu tax ngir bëgg ci déggloo nit ñi ne mutasawifoon yi dañ daan sosal yonente bi alayhi salaatu wasalaam te fekk li ngay wax dara du ci. dañoo garaawal fen lool waaw dañoo garaawal fen lool ba tax sax Serigne Touba xam nga am na tàqale goo xamante ni tàqale na ko li nga xamante ni moom mooy fen muy am na ci fen yoo xam ne day am ay borom yoo xam ne daggan yi ñu naan dafa war yi waaye bi nga xamante ni moom la gën a lëngal moom Serigne Touba mooy fen nga bañ koo def ci benn anam boo demee ba mënoo ko ba nar koo def ngir dara itam nga day jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy tawriya te mooy wax baat boo xamante ni nit ña dañ cay déggee ka ngay waxal da cay déggee loo xamante ni bokkut ak lañ ci jublu mel ne nit koo xamante ne dañ ko doon dàq mu jëm si ci yow bi mu agsee nga ne ko duggal ci ronal gi bi mu duggee ci rondal gi ki nga xamante ni moom moo ñëwoon te bëggoon koo lottal nga bëgg musal ki dugg ci rondal gi nga daal di rëdd daal di ko fii de néew fi fekk lañ ca jublu mooy foofu nga rëdd moom néew fi waaye mi ngi ci biir rondal gi bu ko defee waaji wàññi ko kooku mucc loolu sax mutasawwifoon yi dañ koy jëfandikoo ngir wattandi ko fen waaw koo xamante ni bu demee ba nar a def fen sax koo xamante bu demee ba nar a wax lu amut
jaral na ko mu def tawriya ngir mucc ci fen kooku nan lay fenale yonent bi alayhi salaatu wasalaam mutasawifoon yi duñ fen sax seen digganteeg nit ñi bay fen seen digganteeg yonent bi wala seen digganteeg seen borom waaye nag fekk na koo xamante ne jël na ay xadis askan la ko yonent bi fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye mu ne kii de am mutasawifa la ngir bëgg a ok ñi nga xamante ni ñoom lañ gis borom xam-xam yi seereel leen ay fenkat ne ay fenkat lañ loo ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy mujassima ak musabbiha ak xasawiya te ñooñu itam ñooy ñi nga xamante ni ñoom la wahabi yi doon ndax seen pas-pas ak pas-pas wahabiya ak pas-pas boobu benn la woon muy ñiy jëmmal yàlla di ko jàppee jëmm ju ne léng ju toog ca aras moo tax imaamu Sibki mi nga xamante ni dafa jamonoonte woon ak Ibnu Taymiya daal di wax ne wa fil mubtadia laa siyamal mujassima ziyadatun laa tujad fi gayrihim li annahum yarawna al kazib li nusrati mazhabihim dégg nga de imaamu Sibki nee na mujassim ak musabbiha nee na ñooñu pour ñoom war ngaa mën di nar ngir di dimbali sam ngir te morke bi loolu la fi def waaw moom saa bu yëf yi taree rek jaral na leen maanaam ñu nar ngir dimbali li nga xamante mooy seenu ngir waaye mutasawifoon yi moom nar moom muy wax lu amul dañ koo garaawal lool moo tax ñoom bokk na ci seenu sàmm duñ ko def waaw duñ ko def ndax bépp bàkkaar boo xamante ni bàkkaar bu mag la ñoom dañ koy wattandiko ko muy juñ jamono ne am mutasawif la boo demee ci Abdullah ibn Ibrahim al Alawi ash-Shinqiti bi mu koy junj ci téere bi nga xam ne mooy Talhatul Anwar bi muy jàngale mustalah wal xadis dafa wax ne sarru man lahu tasab man azhara zuhda wa bil wada tasib maanaam ki nga xam ne mooy yées ci koo xamante ne dafa askanoo li nga xamante mooy wada di wad ay xadis di teg ay xadis di fent ay xadis di ko askanal yonent bi te yonent bi alayhi salaatu salaam waxu ko nee na ki ci yées mooy koo xam ne dafa feeñal ak dëddu gis nga de man azhara zuhda dafa feeñal dëddu di wane ne dafa dëddu te fekk fi la xaqiqa dëddu wut waaye la nekk ci biiram bokkut ak li nga xam ne moom lay wane ba pare muy sàkku tiyaaba nag ci wad gi muy wad ay xadis lii rek la waaye fan la benn téere bind ne maanaam ki nga xam ne mooy Noox ibnu Maryama wala boog Maysara ibnu Abdi Rabbihi dañoo bokk ci ñi nga xam ne ay mutasawifoon la ci Mor Kébé nga koy dégg moom dafa mën a fen am na ay jamono waxoon na fi ne pas-pasu ahlu sunna wal jamaa te ñoom bu ñu waxee pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ñu ngi ci jublu pas-pasu wahabiya léegi nag mu ne pas-pasu ahlu sunna wal jamaa boobu nga xamante ni mooy pas-pasu wahabiya moom daf cee jublu dafa wax ne lu jiitu tarixa yi ñëwoon na fi ma posé woon ko question xamoo question ba àgg na ca moomam déet ma ne ko indil ñu benn dalil buy wane ne lu jiitu tarixa yi di fi ñëw am na benn pas-pas bu fi nekkoon buy tare siyaare xabru kon li nga xamante ni moom mooy di sosal yonent bi alayhi salaatu salaam di ko waxal lu mu waxut loolu nañ ko seet ci seen sëriñ si ku mel ni Ibnu Taymiya ndax ba muy wax ci wàllu colug jullit fu mu war a yam ak yooyu di tegtaloo ci xadis bi dafa jël baatub sarawil Cheikh Baye Niass wax na ko fi baatub sarawil la jël yokk ko ci xadis bi te yonent bi alayhi salaatu salaam mosu ko wax loolu fenal yonent bi alayhi salaatu salaam la kon bu ñuy seet kuy fenal yonent bi alayhi salaatu salaam nañ ko seet ci ñoo seen biir ñoom ñi nga xamante ni ñooy tuddoo salafiya ndax Ibnu Taymi jël na baatub sarawil yokk ko ci hadis yonente bi koo gis jàpp ne yonente bi alayhi salaatu salaam moom moo ko wax te fekk ay fen la fenal yonente bi alayhi salaatu salaam kon loolu ñuy wax liñ naan ramatni bi daa wan salat loolu moom moo ci am maanaam li ñuy tuumal ñu mutasawifoon yi loolu ci seen biir nga koy fekk waaw boo bëggee xam ñi nga xamante ne ñooy wada li nga xam ne mooy hadis yi di askane la yonente bi loo xamante ne waxu ko tey wax ko ëllëg da ngay dem ci wahabiya da ngay dem ci ñi nga xam ne dañoo tudd salafiya waaye sufiyanke yi weesale nañ seen bopp di fen sax seen diggante ak nit ñi rawatina nag ñuy fenal ki nga xamante ni mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni wax na ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar képp koo xamante ni fenal na ma ta tey ko bay boobu ma préparé ab toog waayam fa nga xamante mooy sax ci ñeenteel bi te ci la ñuy taxawloo ba ñëw ci yeneen point yi ci des nee na ak taxliya ci ñoom ahlu tasawuf lañ ci jublu buñ ko waxee mooy li nekkoon ci nit ki yépp ñu dindi ko soog a ñëw nag maanaam def ci moom lépp lu leen neex waaw ci ay xuraafaat dégg nga de léegi taxliya moom ni mu ko firee mooy
ni mu jàpp ne maanaam ni mu wax ne noonu la ko tasawuf yi firé mooy li nekkoon ci yow ci lu baax wala boog loo mën a xamee dëgg dañ koy dindi ci yow ba mu seet wecc waaye nag loolu mooy taxliya ci ñoom mu ne taxliya nag mooy nga daal di ñëw dugal ci ñoom ay xuraafaat léegi dañuy leeral rek li nga xamante ni moom ak taxliya ak taxliya bu fekkee ne ñi nga xamante ni mutasawwifoon wax nañ ko luñ ci jublu lu ñu ci jublu mooy at taxliya mooy lan mooy laabal bakkan bi ci ay caay-caay yoo xam ne dafay dugg ci wàllu jikko lu mel ne ay iñaan ak ngistal ak rëy ak naw jëf ak bëgg àdduna ak bëgg kilifteef ak yeneen yooyu nga xamante ne caay-caay la yoo xamante ni bokk na ci li tax yonente bi alayhi salaatu ñëwoon ngir raxas ko waaw huwa allazi ba'atha fil ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa yuzakkihim jooju moo bokk na ci li tax yonente bi alayhi salaam ñëw te mooy tazkiyatu nafs waaw nafs boobu nga xamante ne sunu borom tabaraka wa taala nee na qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaha kon taxliya mooy nga rekki ko ci bépp caay-caay boo xam ne ak caay-caay la goo xamante ni day dox diggante nit ki ak boromam a taxliya nag mooy nga takkaayoo bépp jikko bu rafet jëpp jëf ju baax joo xamante ni jëfi topp la nga di ko jege-jegeloo sa borom tabaraka wa taala boo iñaanoon nga bàyyi iñaan lu waay am nga yéene ko bu fekkee ne da nga daan ngistal nga bàyyi ngistal di sellal bu fekkee da nga rëyoon nga bàyyi rëy toroxlu bu fekkee da nga daan naw say jëf nga wëlbatiku looy jëf nga di ko xeeb bu fekkee da ngaa bëggoon adduna nga mujj maanaam adduna nga génne ko sa xol loolu mooy at taxliya ak at taxliya mu ñëw di fen naan mutasawwifoon bu ñu waxee at taxliya ak taxliya lañ ci jublu mooy génn ci yow lépp lu nekkoon ci yow ba pare dugal ci yow ay xuraafaat ñu jox lañ ci benn tegtal rek ci mbindum Serigne Touba bi muy wax ci yonente bi alayhi salaam parce que at taxliya ak taxliya yonente bi alayhi salaam moom moo ko njëkk a jëfe ñun ñu di ko ci roy moo tax Serigne Touba bi muy wax da wax ne summa salaatu wasalaamu yatba'u ala lasi fiina gadan yushafa'u mu ne man bi fadaa'ilil huda taxalla wa an rasaa'ili rada taxalla gis nga Serigne Touba nee na yonente bi alayhi salaam mooy ki nga xam ne lépp luy nga neelu njub ak jikko ju baax moom takkaayoo na ko waaye nag rekki ko na ci lépp loo xamante ni ay caay-caay la yoo xam dafay jur alkande waaw man bi fadaa'ilil huda taxalla wa an rasaa'ili rada taxalla kon taxliya ak taxliya mooy lii rekki ko ci lépp lu bon ak jépp jikko ju bon waaye nag takkaayee nag lépp loo xamante ni lu baax la looy may sa ngërëmal borom la léegi nag mu ñëw di fenal ahlu tasawuf moo tax li ma bëgg rek mooy na ma indil benn téere mutasawif boo xamante ni noonu mu tekkee taxliya ak taxliya noonu la ko mutasawifoon yi tekkee kon nañ yemale fii radd bi ba ñëwaat ci yeneen yi ci des bu ñu amee jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu